nga tabax képp nga xam ne am na soxla am na li nga xam ne moo lay jotloon yow fii ci barke alquran bu wàcc ak barke solo bés bi yàlla na yàlla faj aabe yàlla na yàlla faj aabe te aabe yi dinañ faj ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax ñu jox loolu ñu jox kado bi le président de comité d'organisation.